fay naa la sama dama lay jaar baax baax day nuyu yéen ñëpp. nga dem tribunal de libération ak sant li nga xam ne rek waaw sant yàlla bu baax a baax ñu dem tribunal tey jii nii dem jëli suñu dem jëli suñu dem jëli suñu dem rek daal di ñëw. waaw comme ni ma ko waxee woon la fa passé rek tey bu ñu nee bàyyi leen Fallou waaw dañoo yëg loo xam ne suñu xol daal mun ñëw sax wax am contentement ak mbégte boo xam te ne dañu ko wax dëgg yàlla sedd suñu xol sedd lool vraiment. tey ban état waaw gis nañ Fallou ngeen demee tribunal tey. waaw sant yàlla jur ci yonent bi ñaan nag dama ñaan Seydi Aboubacar Sy mais dama ñaan te avant juge bi commencé dama ñaan ci barke Seydi Aboubacar fi ma toog ñaan naa daan ne ginnaaw Fallou màggaliwul ci barke Seydi Aboubacar Sy gàmm gi yàlla na ko def ci barke yonent bi ñu daana juge daal di boo Fallou daana libéré nañ ko. mais laata ba ñu ko attee ba ñu leen délibéré bi la 27 ndax fan yooyu xawoon naa yàgg ci yéen ndax noo leen dundee noo leen ko doon doxee noonu leen dundee ci yéen. moom dara yàggut ndax ku tëdd juróomi at 5 ans 6 mois defe naa ne ay quelques jours loolu wàññitul dara ma yàgg na yàggul lépp sant yàlla la. tey atte bi aussi juge bi lan la wax li nga xam ne mooy ci tuuru atte bi ci Fallou li nga xam ne moo xew réellement ci li nga xam ne mooy dossier ak li nga xam ne mooy tantam bi accusé woon. waaw tantam ak accusé woon moom bañ na ko moom ñëwul mais juge moom waxul dara parce que bi mu dugg see ñu woo tante ji laajte ñoo ñëwut ñu woo Fallou ñëw ne nañ toog à 10 minutes bu ñëw 10 minutes bu mu jotee mu ñëw daan ne Fallou yow toppatoo la ci dara sa dossier yëpp sana libéré nañ Fallou. loolu si jàng ci mbir mi ci xew bi ñu dal Fallou ay activités ci waaw di wax que encore une fois ñun ay jaboot la ñoom dañuy maytu surtout di parce que mbirum viol dafa xaw a doy waar nga di ko duñ doomu jàmbur te yoo xamante ne du taxewul laalewut dafa doy waar te defe naa ne ku jur ku ne war ngaa moytu di wax encore une fois encore xale góor nañu moytu bu baax a baax nañu moytu surtout waaw nañu moytu même xale amul kii sama jabar amul kii def nañu moytu rek. mais jàpp nañu ko si tëj ko te waxoo laajoo ko déglu woo ko aussi loolu erreur la aussi. waaw xam nga tamit waaw encore tamit xam nga mënuñu ko woon jege. waaw parce que fi mu nekk ñu ko jege parce que gendarmerie dañ ko accueillir doo ko mën a jege. Fatima Dieng moom moo tax ci moom parce que moom turam sax bëgguma kaa tudd barke Seydi Aboubacar Sy kooku mënu ma wax ci moom leen man xamoon naa ne tey lu ñëw Fatima Dieng xamoon naa ne tey lu ñëw ndax lii attanu ko lii góor dëgg attanu ko kon xamoon naa ne tey moom du mën a ñëw. seen témoin bi nga xam ne tey moom seen dëkkandoo tey ñu ñëw fekk buntam tëju loolu la wax ñëpp génn moom buntam ba tey dafa tëju mënuñu ko di seet. témoin bi de moom xam ne buntam tëju waaye dama yaakaar ne sax moom fi nekk nii bu dee daganoon xar bu daganoon tey jii moom témoin bii Yaatu Diop daa war a xaru barke Seydi Aboubacar Sy Yaatu Diop mii témoin bi bu dee daganoon dafa war a xaru benn yoon te noppalu te xam ne dootul am jàmm ilaa yow mi diin parce que ku tëj doomu jàmbur nga seede loo xam te ne yow xamuloo ko nga ne maa ko seede durant 5 ans 6 mois doomu jàmbur nekk ci biir côté bi lekkut naanu du souffrance yow nga tëdd ak sa doom sa biir kër nga tëj doomu jàmbur ci loo xam ne ay feni kese la ndax depuis jugement ba tey yéen moom gis ngeen ko. man de chaque jour ma dem ko fa mu jaay ñetti kii yooyu mu jaay ñetti yooyu mu jaay taabalam jooju xam ne dara amu fa que laa gis ko le 20 bi passé gis naa ko tribunal mu toogoon nañ ko waaw. lan ngeen fas yéene di kër moom ndax amaana kër yi benn la këram ba ngi nii kër Fallou ngi nii ba tey ñun ñaa ngi bëgg di génn moom ba tey gis ko nan ngeen fas yéene dëkk moom. dana doy waar ci moom de ndax moom mi ngi ne ku yéen Fallou ngeen te dëkkandoo yaa ngi nii moom ngaa ma xëy na maa ngi ci ginnaaw te su ma dëkkoon ko mi la gën a métti moom mais heureusement waaye sax fi muy jaayee moom mooy sama zone fa laay aw waaw moom jàmm moom bu yeboo mooy li ma la fa rek moom daal fu nekk nii bu yeboo toxu rek mbaa ma xaru benn yoon xam na xale bi ñu ko may jàmm